Assalamualaikum semua YouTube channel. Assalamualaikum adina biyep. Kon ni mako de defé. Ma ngi ni nak té dama génna pour won suma YouTube followers yi live Europe. Li nit ñi di dunda fi gis ngeen ma ngi ni sol jacket bu 10 bi. Bu mo paré dama ci tek glove. Bé paré ñu tek ci nak masque. Nga xamné nit ñi sonna nañ fi. Xama génné masque bi because dugaguma ci biir nit ñi xaarama won leen li tax ma né li tax ma bëgga def waxtaan ci li xaarama ton caméra bi ma won leen li tax gis ngeen dëkk bi tay nim sinoyé gis ngeen dëkk bi nim sinoyé gis ngeen dëkk bi li yef sino la deka ba ngi ni sino li tax mané ma woné live yi Europe dega la ñep xam nañ fi sax nit ñi di dundé waye dafa bax tam ma génna pour def ci vidéo ci ni ma génné ni because fi da ngay gis ku nekk Europe fi di gor gorlu am ben $100 mbar $50 nit wax ko problème mu jël ben $50 bobu mbar $100 bobu mu yone ko nga gis ku tok xébal ko ko té li boko gisé nga xamné ñi ñi sonna nañ ku nekk Afrika boy génna lula neex nga dé sol lula neex nga dé lifin nga dé fula neex dem fula neex tok waye gis ngeen Europe fi li mo séda séda yépp bo amul appointment yaangi tok sa kër depressed stress jaaxlé yow kéna rek rawatina bo nekké yow kéna amulo njabot amulo dara yow kéna ci nék da ngay sétan YouTube be doomu nati da ngay sétan télé be doomu nati kon ñi nekk Afrika tamit té ñi dëkk Europe jambaari rek ñoo dëkk Europe jambaari rek ñoo dëkk Europe xosul kat yi rek ñoo dëkk Europe dégal metina torop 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 waye ñom tamit ñi nekk ci bitim rew bi motax be seeni mbokk namatu ñu dara buñu genné won xaaliss bi duga biir Afrika muy joggé bitim rew kon ben kom komi Afrika jeexna ñi nekk fo mu na nekk America wo Canada yo Sweden yo Germany wo be Morocco be Dubai be ci naka maka yep African yang fa di dan sen doole té ku ci nekk ya nge daw pour sa njabot pour say mboka kon ma ngi ñaax suñu mboka yi nekk Afrika tamit buñ di xébal seen niti liñ leen dé jox lég lég nga ñaan nit sax amut waye ngoram ak naka suturam ak am lifinam mu jël las yim dencha jox la ko tok fekk mom amut dara waye jël na lasam yi jox la ko tok ngir sagal bopam yoy yeb dañ ko fi dé gis ndeyalé nga ndeyalé nit féka yorut mu jël crédit cartam xoss ko pour sagal bopam because nit ku nekk sa bopam nga am way Europe metina gis nga li boko gis rek nga xamné li jarul sax duga gal xolal li jarul sax duga gal pour né ya ngé ñew ndaw yi tam nañ dem janga ku jang am scholarship nga ñew Europe jarul duga gal de gis ngeen Europe dafa jeex tak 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 jarul duga gal pour ñew jarul dara ku fi sa wërsek neeka di nga ñew metti na torop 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 li la ñoo dundé mu ngi ni sé dabe bu ko dé fi may waxé ni suma loxo yaangi woow kon ngir ice kon buñ di xébal nit ñi liñ leen di jox life Europe dafa metti life Europe dafa metti buñ di xébal jégg nit ñi dañoo téela jog fajar dem liggéey bàyyi seen jëkkër yi bu sa jabar di wàcca yow yaa ngaa dem bu jëkkër ji di wàcca jabar jaa ngaa dem tey dama ne woon ma def vidéo bu kaata continue leen di flow suma YouTube channel bi xew-xew bu mun a am di ngeen ko dégga lu mun a xew dinañ ci génn def waxtaan te ñi am suma nomba bi luñ bugg a ma def vidéo inbox leen ma dinaa ci def vidéo kontaan naa ci yéen jërë ngeen jëf yal nañ indo jaama dégga jaama gis jaama wasalaam.